leen ci fekk nee na di la ñaanal nag bu baax Mbàkke yàlla yàggal la fi lool te wér ndax sagub lislaam bi nga sagub murit ñi nga sagub maam Cheikh Awa Balla nga ndax say kàddu heure boo ko yëkkatee rek lislaam ji rek moo la ñor kon moo ñi mu àndal ñëpp soññi na leen bu baax ci seen diine ci seenu taalibe ak fonk gu ñu fonk it mboolem sa njaboot te kiñ koy njëkk a teg ci loxoom nag mooy sëñ Sidi nee na kon gannaaw cant ak ngërëm loo xam ne nii ameel na ko ñi mu àndal mu ngi sàkku nga ñaanal leen bu baax a baax Mbàkke ndax ay jàmbaar lañ lool ci yoon wi ay jàmbaar lañ lool it ci digle yi ak ci moytu tere yi ngir bañ a guddal daal sa njaboot a ngi nii say doom a ngi nii sa lépp a ngi nii ñu ngi sàkku ñaan nag bu baax a baax a baax lu ñu mën ren ñu mën ko déwén nee na mu ngi sàkku nga ñaanal ñi mu àndal lu ñu mën ren ñu mën ko déwén waaye Mbàkke di la indi lit nuyoo ak siyaaru sëñ Njaw Saar yaram bi moo xaw a sutante mu nga fee ca baas ba mu ngi sàkku ñaan bu baax ngir bañ a guddal daal sëñ moo daara loolu la wax ne ñu joloo la loxo sëñ Cheikh Diagne nag moo daan taxawee kaddu gi may waxee ci kaddoom moom it di ko nuyu di ko siyaare moom it daa xaw a yéex a yegg si rek waaye mu ngi ci yoon jërëjëf Mbàkke nee na soxna Aram Seck maam Aram Seck ak soxna Nu Jaañ ñoom it ñu ngi lay nuyu di la siyaare waaye di sàkku bu baax ay ñaan Mbàkke ci ñoom nga dolli leen bu baax a baax ay ñaan waa kay jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu in mbokki taalibe yëpp i daayira yi ngeen xam ne yéen a toog di siyaar sëñ maam Thierno ne mi ngi leen di nuyu waa kër sëñ Ibra Jaañ ak sëñ Ma Njaay Jong sëñ maam Thierno ne mi ngi leen di delloo ab siyaar bu baax mbooleem góor ak jigéen ñëpp ne mi ngi leen di sant di leen gërëm di soññ boppam di nu soññ ne yoonu ko aw ci yoon wi moom soññ rek lañ koy def waaye kenn du ko jaaj te yéen a ngi ci kaw yoon wi kon nag yàlla na leen ci yàlla saxal te kenn bañ koo wàcc ne jaamu yàlla ak liggéey rek ak jub ne moom rek la mas a xam ci yéen te bu soobee yàlla day yokk waaye gisu ci dara lu wàññeeku ne mooy saam noflaay di seenam noflaay ne ndax bu ngeen mënoon neneen itam nee na coonoom rek lay doon kon nag de bu ngeen jubee noppal ngeen seen bopp waaye noppal ngeen ma nag bu baax yal na leen yàlla noppal ci àdduna ak àllaaxira ne ku nekk ci jub rek bu yeboo am xelam dal ne Cheikh Awa Balla mi doon borom kër gi di tunu sëriñ ne wax na ne kaso yi ci àdduna ak yi ci àllaaxira bu yëpp ñi dëng rek a tax yàlla sàkk ko waaye ñu jubit seen yoon nekku ca kon na yàlla bu ci seen yoon nekk mukk ci àdduna ak àllaaxira jërë ngeen jëf nun ñëpp nan tàlla tey wax amiin amiin Mbàkke amiin amiin Mbàkke amiin nun ñëpp nan ne sëñ maam Thierno yàlla na fi yàgg te wér ak njabootam gépp ak taalibe yi jërë ngeen jëf sëñ Mbay Faw aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julliti mbokki taalibe ñoo ngi siyaare bu baax di leen balaax di leen balaax ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mi yàgg fi lool ci ànd ak wér ak mbooleem xalif généraux yëpp
tey ñu ngi ci màggalug Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Moustapha di 18 safar nga xam ne ni ci la Cheikh Ahmadou Bamba wax kaay leen sant la ma sama borom ci lépp loo xam ne si waaye mën na ko muy ginaar ba ci gëléem tey jii nag di 18 safar di bis bu màgg ñuy dem ci këri diine yi di leen siyaare tey ñu ngi fii ci Daaru Marnaan di kër sëñ Cheikh Awa Balla xalifaam di sëñ Maam Thierno Birahim Mbacke Ndama Daru di ko ñaanal suñu borom yàgg ko fi lool ci ànd ko wér di lépp loo xam ne yéenoo liggéeyal waajuram sëñ Cheikh Awa Balla suñu borom defal ko ci ndami kawe tey ñi ngi taxaw ak sëñ Ibrahima moom mi nga xam ne si kenn la ci kër gi di taalibe di koo xam ne ku jege sëñ bi koo xam ne foo gis sëñ bi rek di nga ko gis ci wetam tey sëñ Ibrahima bis bii di bis bu màgg bis bu am solo ci yoonu murit ñu ñëw fekk la fii ci kër Maam Thierno Birahim Ndama Daru tey taxawaayu taalibe yi fii ak yëg-yëg bi nga xam ne si képp am nga ko ci bis bi ci fii ci màggal gi. waaw alhamdulilah rabbil alamin sant yàlla rek comme sëñ bi ni mu ko diglee rek noonu la comme dafa woote nu sant la ko yàlla nun ci cant kooku rek ci la ni commencé ci la ni yem alhamdulilah rek ci la ni commencé ci la ni yem waaye nag boo gisee yàlla dogal nga ñëw tàllal ma micro pour ma wax yàlla dogal ma lang ak sama doom papaam nekkan ci kër gi doon bëkk néegam sëñ Cheikh Awa Balla mu yem ci day jaadu ma woo ko mu ñëw taxaw ba ñu xam ne maanaam lii nga ni sant lott nañ ci lool nag waaye nag comme ci sant la ni commencé sant la ni yem sant yomb na comme nag noonu ko sëñ bi waxee rek nañ ñu sant la yàlla ci bis bi loolu rek ci la nekk fii nu taxaw nag di wax kër sëriñ Cheikh Awa Balla Cheikh Awa Balla baax loolu la ñëpp bëgg te yàlla jagleel na ko Cheikh Awa Balla baax jaamu yàlla la fukki weer yaar yu nangu Cheikh Awa Balla baax kon bu nu yàlla dimbalee nu taxaw ci ëttam bi sant yàlla lañ ciy def rek yow mi nga xam ne bii nag yaa nu tàllal micro di mu xaddimaat noo ngi lay sant bu baax ndax ba ni gise di xamee yàlla dafa dogaloon mu nekk Gelor ñuy liggéeyal sëñ Saaliw Gelor nu na ca taalab jàngu ba di jàng ngay jàng mu xaddimaat ba yàgg sa nga daanu ca laa la jàppe ba tey jii ci laa lay wooyee mu xaddimaat su yàlla dogalee na tey jii màggal gii am nga ñëw fi jox nu micro nuy wax dañ lay sant bu baax comme ni nga xam ne mooy cant gi nga xam ne moom la nu sëñ Tuubaa woo nu wuy si ko ci loolu rek ci la ñuy sant ci cant gi ci la ñuy commencé cant ji gi ci la ñuy yem noo ngi lay sant bu baax te liggéey bii nga song yàlla nga ci am ndam lu kawe sa njortu ci barke sëñ Tuubaa ak Cerno kii nag sëñ Xaadim Njaay la papaam moo nekkan bëkk néegub sëriñ Cheikh Awa Balla suñu borom yàlla muy suturaal ni suturaal na ko ndax ren jii fa mu doon liggéey yàlla dafa dogal moom lañ tànnan mu demoon siyaare ji yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam kon it dañ koy jox micro bi mu ñaanal nu ñëpp ñaanal adduna bépp suñu borom yàlla nungul nu ñaan yi nga xam ne bii moom la fa sàkku ji woon ndax it ku yàlla dogal sa waajur doon taxaw ci ëttëb sëñ Cheikh Awa Balla suñu borom dogal yow it nga ñëw yem ci lu mel nii ci bisab sant nga yem ci te jóge penku rafet na wax dëgg yàlla nu it nun loolu nu am ci fierté bu baax a baax a baax ak mbégte pour mu ñaanal adduna bépp suñu borom yàlla nungul nu liñ bëgg ci lu baax te suñu borom yàlla saxal nu ci saxal sunu njaboot ci barke bis bi borom bis bi salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu jërëjëf sëñ Ibrahima macha allah ci kàddu am solo yooyu sëñ Xaadim nag xam naa li mu wax rek say kàddu mënu cee ñàkk nekkoon koo xam ni sa waajur fii la newoon ci kër gi di fi liggéey sëñ Cheikh Awa Balla ba am ngërëmam tey jii nga nekk fii yow di taxawaay booba suñu borom def nag seen YouTube Moukhaddamatoul TV ñëwoon fii comme ni mu ko defoon ci màggalu Daaru Manaan nga jëloon cérémonie bi ba sëñ bi kontaan ci lool tey jii nag ñu ñëwaat fi rek pour feddali suñu kóllëre googu yow sëñ Xaadim say kàddu mënu cee ñàkk rek ak ay ñaan yoo xam ne si ci mbokk taalibe yi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waa Moukhaddamatoul mbokk taalibe yi ñu ngi leen nuyu ku ci nekk ci turam ak santam di leen sant bu baax ci bis bi ngeen ñu fekk fii ci kër gi di kër Serigne Touba di kër Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké di kër Serigne Maam Thierno moom Daaru Manaan di kenn ci ñun di kenn ci taalibe yëpp ndax cër bu ab sëriñ am ci taalibeem am na ko ci ñun moo tax ngërëm lu ab taalibe am ci sëriñ am nañ ko ci moom ndax desalatuñu dara fépp fu doomu aadama war a taxawoo doomu aadama taxaw nañu fa waaye fépp fu ab sëriñ war a taxawoo ab taalibe taxaw nañu fa bis bi nag bisu Serigne Touba la kaay leen cantal ma suñu borom la wax ak cant nag moom lépp lu dëppoog yoon rek dagan na ci ab taalibe mu defal ko ab sëriñam moo tax ku ci nekk ci yéen ñu ngi lay gërëm di la sant taxawaay bi
ndax ku ci nekk fa nga taxawee rek yaa ngi koy sant Serigne Touba mu yéen ñi ci liggéey bi ngeen di liggéey ci mbirum presse di Serigne Ibrahima mii nga xam ne moog sama wayjur ñoo nekkoon nag Serigne Cheikh Awa Balla nekk ko Serigne Mame Thierno mii ba mu am ngërëmam moom wayjur la ci man wax dëgg yàlla fépp sama wayjur féete rek féete na ma fa kon maa ngi koy sant di ko gërëm ndax lii mu ma defal ab cër la ndax wax dëgg yàlla da nga koo dékku micro laaj ko ci bis bii bis Serigne Touba moo wax la fañ ca dooree fañ ca toole fi ñu ci jëm ak liñ ci bëgg mu xëcc ma ci wetam def ay seede ci man seede yooyu laa koy delloo di seede doom ci wéjuram di leen ñaanal yéen ñëpp suñu sëriñ bii di ñaan suñu borom bàyyi ko suñu kanam mu gën fee yàgg lool Mbàkke wax dëgg yàlla Mbàkke soxla nañ ko fi lool ndax moom kàddoom bu jibee rek ñëpp ñu xam ne wax na Mbàkke li ñaan bu waxee ren balaa waxati déwén ay kàddoom da koy jar moo tax sëriñ bi ñu ngi koy ñaanal di ko ñaanal wér a gudd fan Mbàkke lépp naal ba mu amal sëriñ Cheikh Awa Balla rek yàlla na ko suñu borom bàyyi ba mu àggal ko jàmm di leen gërëm di leen sant yéen ñi ku ci nekk ci liggéey bi nga xam ne fa nga féete taxaw fa yoonu murit fañ demoon nag rafet nañ fa jot ndax ñaanal nañ fa ku ne wax dëgg yàlla ku ci nekk ci yéen rek fas nañ fasaale la ñaan suñu borom ca la nga nekk mu dool la ci xéewal ba la nga cee yéen a nga am ko làq ci ngërëmal kam koy defal suñu borom mën na ko yàlla na ko yàlla def jërë ngeen jëf Ibrahima xam naa bala ngaa dem rek am naa la laaj tuuti ci ki nga xam ne si mooy sëñ Mame Thierno Birahim Ndamal Daaru ndax ñëpp ràññee nañ ci képp koo xam ne si rek ab taalibe nga waaye nga wax ashhadu an laa ilaha illallah dégg nga ay kàddoom ci julliti ci soññee ci lu baax bu ñu bëggoon a xam ki nga xam ne mooy suñu xalifa di sëñ Mame Thierno Birahim taxawaayam ci yoonu murit. waaw alhamdulilah rabbil alamin ñu delluwaat santaat yàlla rek ci ndigal li sëñ Touba woote waaye sunu sëriñ moom di Alaaji Mame Thierno moom sëñ Cheikh Awa Balla di sama xarit boole ci ndax moo ne Ibrahima Dieng sama taalibe waaye sama xarita noom ci mbégte lool di ko fi ñaanal mu gën fee yàgg te gën a wér ak mboole njabootu sëñ Touba gépp waaye daal ci Alaaji Mame Thierno li ma la ci mën a wax mooy alxuraan la moom alxuraan lay digle alxuraan ci lay xëy ci lay gont lépp loo xam ne bii ànd naa ko ab yar ak teggin ak fulla ak fayda ak nungoo liggéey te bañ a yàq te moytu ak tooñ ci loolu la ñu saxal ci loolu la ñuy digal ak njaboot tamit ci loolu la leen saxal ci loolu la leen digal loolu nag moom wuti ci lu neex kenn du ci fo du ci ree ku ci ne ànd ak moom ngeen ne ci jàmm ku ko nekkutit du ngeen nekk te du ngeen ne ci jàmm yaak moom ndax moom xamul lu dul liggéey ak jaamu yàlla te moytu tooñ ci loolu la ñu yar ci loolu la ñu nàmpal te loolu la ñu xam ba tey jiit ci loolu la nekk te loolu ñu fas yéene nekk ci ba keroog ñuy wuyu suñu borom yàlla na yéex dañ koy ñaanal nag mu gën fa yàgg te gën a wér ci barke sëñ Tuubaa ak Thierno waaye daal bu ma la bëggee wax daal Mame Thierno dëgg mooy ku ñàkk caaxaan la ci saayir ak ci baatin nag nëbbu ko ku yàlla bind làqu ku yàlla bind noo ngi sant yàlla bu baax nag di la sant di la gërëm di santaat suñu sëriñ bu baax di ko gërëm di ko ñaanal ci bis bi ñu teewaat ko téeméeraat ci kanam tam ànd ak wér la fekke ak tal ci barke sëñ Tuubaa ak Thierno. jërëjëf xam naa taxawaayu Moukhaddamatoul TV ndax biñ ko ubbeeg léegi yàggul wante mbokki taal bi ñu koy bàyyi xel ndax fépp fu muy dem rek ci wàllum diine wàllu lu baax rek ci lay dox taxawaay boobu. waaw Moukhaddamatoul moom TV na sant yàlla ndax Moukhaddamatoul moom dafa nekk xasida goo xamante ni bii moom képp kuñ ko tuddee war nga sant yàlla comme nag moom Moukhaddamatoul TV la tudd moom ca kanam rek ca kanam ci barki Moukhaddamatoul. jërëjëf kon ci kanam rek ñu toppal leen ko rek ba ci kanam incha سيدنا محمد